wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxan yéenekaay xëyandoo tàmbale kook enquête yéenekaay mi di kan naka ci diggante état bu Sénégal ak meññee ñi nga xamante ni si ñoo de togg fëriñ bi yéenekaay bi ne fintooni naka guerre dëgg moo dox seenu diggante état ba naka guerre la leen déclaré ndax fintooni dootu nangu kenn koo xamante ni si di nga yokk farine boobu borom farine yooyu naka fintooni la état bi bëgg munta nekk état bi naka fintooni loolee moom mooy mun a ne ñoom meññee naka la ñu bëgg mooy faaw rek mu leer nañ ne état bi moom wàññi na 4000 francs ci li nga xamante ni si moo di la ñuy jegee seen intrant waaye naka mbir moomee naka amagul déggoo ba tax naka état bu Sénégal fintooni taxaw tembe naka ngir xool es war a def rek ba fintooni loolee ñu mën koo teg ci yoon moo tax nag mu dànkaafu génnee ab communiqué dal di koy xaatim ne fintooni naka la ñu appliqué te gouvernement bi dal koo jël ñoom ñëpp nag ñooy sàlloog ñoom waaye mbir ma naka mel na ni déggooguñu ca ñoom meññee naka fintooni la ñu bëgg mooy nag seenum liggéey boobee ñu dal di koy arrêté ndax te nangu nañu ne nanguwuñu nag ñuy liggéey naka di perte ndax fintooni li état bi wax loolee moom duñ ko mën état bu Sénégal sax dem ba li leen di joxoñ baaraamu tuuma nee na leen nag ñoo ngi def ay pratiques commerciales yoo xamante ni si dafa bëri loolu ca lëndëm loo xamante ni si teguwul la tax kon bu fintooni bu état bu Sénégal wax ne ab mission de vérification caytu ak a càmbar naka ci yooyu de minoterie yi daanu ko amal ngir rek yi nga xamante ni si ay dëng-dëng la ñu dal di koy jubanti ba mu ne kocc vox populi ne fintooni ne kay juróom-ñaari meññee yi nekk Sénégal état bi guerre dëgg la leen déclaré xeex dëgg la nar ak ñoom ndax fintooni naka nee na dina jël mbooleem matuwaay mbooleem responsabilité ngir fexe rek ba li nga xamante ni si jël nañ ko ni ay dogal ñu dal di koy appliqué su ko defee naka njëg yi nga xamante ni jël nañ ko ñu mun koo teg ci marché bi ab évaluation naka danañ ko jël ay prise en charge ko préoccupation yi nga xamante ni si war nañ ko amal ci stock yi loolu lépp état bu Sénégal ne danañ ko càmbar ndax dootuñ nangu kenn naka muy yokkute la neex def la neex ba noppi bëgg a am la neex loolee moom dootu nekk fintoon naka guerre dëgg nag moo dox ci diggante meññee ak état bu Sénégal ndax état bi la mu bëgg mooy njëg yi wàññeeku waaye meññee ne nañ la état bi bëgg loolee munta ne faaw moom itam wàññi 4000 ci li nga xamante ni ci la ñu liggéeyee lu ko mooy rek duñ ci nangu tey duñ ko nangu ëllëg li ñu war a wax kay ci ëllëg mooy kaa ki coronavirus yi nga xamante ni nee naw coboon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti kaa yoo xamante tegte na leen gannaaw bi gaa yi demee màkk ba ñibbisi loolu tax nag docteur Abdoulaye Bousso daal dinaa yëkkati ne fintoon nañu moytu rek ñu créé fi ab crise moytu itam wàllum body contact ci li nga xamante ni moo di pèlerin mbir ma la nga xamante ni mosu fee jóg mbir mi sabitu dañ ko leen daal di gis saa bu màkk bu amee loolee tax naka fintoon ñu war a jël ay matuwaay bara indi rek ak crise boo xamante ni amul fii Walf Quotidien li fi am kay mooy secteur BTP à l'envers du décor nag ay entreprise yoo xamante ni si ñoo ngi daw ci gannaaw bor bu réeréy booba ak léegi kenn fayu leen ko mu war a toll ci ñetti téeméeri milliards yoo xamante ni fintoon ni bëgg nañ ñu fay leen ko waaye booba ak léegi gaañi ñu ngi leen di dawloo jotaguñ ci dara de Walfadjri Quotidien moo xëy di ko fësal Sud Quotidien la mu xëy di ko fësal moo di examen CFE ak entrée en 6e 2024 lu tollook rek 301 830 potages yoo xamante ni si tey jii daanu soobu naka uutaka seenuk lijaasa bu njëkk ca ñoom naka ñu ngi toll 170 000 ak lu topp ci ay jigéen boo koy xayma naka mu nekk 56,41% ci effectif bi 1978 centres d'examen yoo xamante ni gis nañ ko 69 730 candidats yoo xamante ni amuñu kayitu juddu mbir moomee nag jafe-jafe la de te lépp boo koy xayma naka mu ngi toll ci 39 404 boo xamante ni si wuute na lool ak li amoon année daaw bi yéeni kaay bi ne fintooni examen boobee li muy bëri ci ay jafe-jafe bëri na ndax booy xool naka gune yu bëri daanu ko def te amuñu benn kayitu juddu la tax kon fintooni bu ñu bëgg a xool ne war a def rek ba saafara mbir moomee tribune yéeni kaay ne fintooni ci ñetti weer yi nga xamante ni si Diomaye def na ko moom ak ministre am Ousmane Sonko tolloo ko ci 1150 milliards yoo xamante ni si moom la ñu lebagum bëri na di régime Diomaye Faye nag yéeni kaay bi ne boo xool 150 milliards ci marché bu UEMOA 28 milliards naka ci 3 mai 68 milliards ci 31 mai 50 milliards ci 6 juin 324 milliards ci BAD ci 11 avril 450 milliards ci eurobond 3 juin 230 milliards ci FMI en mai-juin prochain yéeni kaay bi ne fintooni bor bi naka tàmbali naa diis de ndax guuru Diomaye boobee nag nii la nar a dëkkee Tribune yéeni kaay ne fintooni commencé guñ bor bi mel nii naka tuleeg male leb gi fii leb gi fële yéeni kaay bi ne fintooni ndax bu ñu dëkkee nii balaa juróomi at yi du jeex naka duñu am bor boo xamante ni ci Sénégal du ko attan bés bi le jour di kaa ci reportage bi nga xamante jot na ko def naka ci njaay ak solu marché contre Covid-19 yéeni kaay bi ne lu ëpp kaa def na ko ci ndax am na ki ko xamante ni yëkkati na kaa doom ci biir yéeni kaay bi nee na ñaari carton marque la des waaye naka boo moytu nag lépp la nar a ñàkk pèlerin yi nag maanaam ujaay yi ñoom ñëpp sàkku nañ ci ñoom ñu deltu ginnaaw si seen nga na layu docteur Bousso ne nag dañu moytu rek épidémie créé fi li nga xamante ni si moo di ab crise boo xamante ni daanaka booy xool existé wul ndax ni ko gars yi bëgg a communiquer ak niñ ko bëgg a waxee ci Covid-19 boo moytuwul mun na indi ab jeexital boo xamante ni si daanaka booy xool mu nees naa ñàkk coowal ngóor jigéen nag ak criminalisation bu homosexuel révélation yéeni kaay naka xëy na def ay kaddu baara doli moom député boobee naka fi mu toll nii taxaw na temb naka ngir proposer ab loi boo xamante ni si dañuy criminaliser wàllum ngóor jigéen ubbil yéeni kaay bi ndax booba ak léegi kenn waxul ci te booba ak léegi daaw ak ndëkk daaw jéeg ñëpp ñu ngi doon wax naka boobu les loi dañ ko war a jàllale assemblée nationale waaye naka mel na ni mbir moomee dal nañ koy joxar bi waat l'informateur yéeni kaay dikkaat ci for collision premier ministre ak grand oral bi nga xamante ni war na ko amal ci assemblée nationale DPG wala sax dissolution ab laaj la woo xamante ni yéeni kaay bi xëy na koo fësal ndax yéeni kaay bi nee na Bassirou Diomaye Faye am na possibilité dissoudre maanaam mabbal assemblée nationale gannaaw fanweeri fan ak benn ci weeru sulet ab occasion la boo xamante
xamante ni si nouveau régime bi mun nañoo dem xooli majorité uti ko nag ñu am majorité bu dëgër këk foofee ci assemblée nationale lu mu ci doon lu ne premier ministre Ousmane Sonko dina disposer plus de 3 mois yoo xamante ni si dafay jëm ci kanam ngir rek mun a def déclaration de politique générale boobee ndax boobu ak léegi ñu ngi ko say xaarandi waaye léegi dara amagul lii quotidien dikkaat ci leneen moo di consommation drogue ci Sénégal yéenekaay bi ne fi ñu toon naka booy xool 7,2% ci nouveau cas yoo xamante ni arrêté nañ ko ñëpp ay jigéen nañu yéenekaay bi ne fi ñu toon ni jigéen ñi nañu sàññaafoo drogue bi ëpp na loxo de ci Sénégal chaque jour ak cas bu bees mbir mango ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg